ko sant sëñ Babacar. arrière-atal ma combat jëlu maa la man la. arrière-atal ma combat bi. sëñ Babacar arrière-atal ma sant Cheikh Baye bu baax a groupe baax. plan groupe plan. ak Karama Mbaye Canada maa ngi siyaar ñëpp. jëlu maa la man la ko daan. dëgg la kay. waaw wër. merci. ah oui. c'est sa prise favorite. am na gànnaaw bi bu yàgg dafa fa. ah oui. non daal non bu yàgg dafa àggali rek. ah. dafa àggali rek mu àgg. yéen a jàpp yàgg na sama wóor. combat ma seetaan ko jeex na bu waaw yàgg xaaral dinañ ci ñëw. léegi jeexagul. jeexagul. fii la foofu la jeexee jeexee. leer na. leer na waru woon jóg nag wuti leneen. déet bi dafa jóg di laxasu moom jeexul. yàq na la mu jàllar bi ko moom mu daanu. mais Gora Sock nag quand même buñ ko blâmer ci song nag Gora Sock song lañ ko xam na. waaw léegi nag. ka mu song kay mooy ki nga xamante ne boo ko songee mu intercepté la. père dafa ko song mu intercepté ko. waaye mbët day teggi yoon. mais song ma moo baaxul. père. d'accord naa. père yow professionnel nga. père yow xam nga ni song ma baaxul. jonga ma baax na wala baaxul sax mbët day teggi yoon. waaw. mbët day teggi yoon mënuñu lay xaar chaque jour fii nga ñëw fii. sam papa daana wax ni songal mais xeexal ba pare. jaan ju dul teggi yoon ak ndaanaan lu dul faussé rendu doo jóg ci na nga fanaane. waaw. loolu moo am. sa maanaam fiñ ko xaar waru fa woon a dem. déedéet. c'est pas normal. balaa ma fay dem sama adversaire day jël coup ba pare. lii la waroon a bëri. mais yow général Malika. ku ko xam lii la waroon a bëri jihaad. ku ko xam ko ci xeex. non banque la banque. banque. ku ko xam ko ci banque. banque. ménateur am a ngi noonu. ba pare Abdoulaye ës. Ndiaye. ku ko xam ko ci xeex. ak ës. bu ñëwee ni teg xam na ni lalal na la ndëkk sa rax. ñu ñëw ci combat Ada Bawol bi. waaw ndax dafa bëree dafa xeex dafa nekk situation bu inconfortable war a daanu daal dem daan moo tax may la mbëru simple yi. mbëru simple bi la. ñi mbëru simple boo dee bëree fi nga war a daanoo da nga koy échappé. dëgg la ndax waroon na am 4 appuis bi ñu ko mébee mais 3 appuis la indi jóg. man li kii bëri laa d'accord da ngay xeex soog a bëree. am na combat boo xam soo ko amee boo ragalee mënu ci génn. Ada Bawol gëj ngaa bëri gëj ngaa neex la gars yi dañ nga am ndam daan nañ sa adversaire sa combattre ki ngay àndal mais taxawal développé ñu ci lii nga def ndax lii dafa indi jeexitalu nga am combat. waaw mais Ada Bawol boole ko. waaw mais père tey général Malika. man wax naa ko keroog Lamine bi ma jëlee saal nee naa ko mën a caat 2000 combat. waaw père Pala mi ni ko kii yaramam bi da lay nax. waaw. ni mu mel ëpp na noonu te man. wallaay ëpp naa noonu ndax général mii daan góor a nii léegi. waaw. bu mujjee bëri dama ko wax songal ba ci kaw doon suuf. wallaay dëgg la. kon man amul ku ma daanu. dëgg la. kon man kii may bëri lu sama moroom xëy na sama yoonu làmb moo nar a yéex. dëgg la. man damaa bëgg waa Parcelles ak waa Cambérène ñu jàppale ma ndax fii ma nekk dama fee war a moom 2016 ba tey maa ngi bëri arène. dëgg la. te daanaan laa du ma cuune. dëgg la. jëm drapeau chef de l'État ñetti yoon bu ne ma def résultat. kay. lamb séeréer ma jël nag jël xaalis jël million amul mis bu ma jëlul ci lamb mais nag maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur di wax ne sama grand mot bay yàlla da koo teg nag mais yàlla na ko yàlla tegee ak jàmm ak ñi fa nekkandool ñëpp ak ñëpp ñu ne ci kaso bi sant sama yaay yadda di sant grand Mambay Canada di sant Mambay sama xarit. Mambay Canada maa ngi koy sant di waaw. sant Cheikh Tidiane Ka waaw. maa ngi koy sant bu baax ñoom di sant ñoom sëñ Mohamed Diaw. Babacar waaw di sant Baye Mbaye waaw li moom di sant jëlu ma ne la moom. di sant waa Yoff di sant waa Parcelles di sant ñi may àndal ñëpp ñoom Moussa Ñule Baye Lat Njaxat Fallou bàyyuma kenn sama nit dañoo sonn ci man booy di fanaan sama kër di fanaan ci buntu kër gi may tëdd ci néeg te gënuma leen may sant yàlla bu baax di wax ni kontaan naa si ñëpp samay xarit ñëpp maa ngi leen jërëjëf gërëm merci. merci kontaan naa beaucoup trop Lamine jërëjëf loolu am na jërëjëf. solo. allez Moustapha Mbaye Diop ak lay nuyu. félicitations champion Mbaye Diop men Mbaye Diop mu Alaaji Modou Anta. Baye Ma Ndiaye numéro 2 nañ continuer père ak. léegi lañ nekkoon ci benn dëj ndeysaan Mbaykan Lo aywa Baye Ma Ndiaye. Lo waaw. da yaayam wàññeeku non ñu ngi koy jaar réew mi. tey laa gis suñu ancien ami yëpp ñu leen àndal waaw kooku sa sa xarit la woon. di ànd ak léegi waaw. am na 40 ans ndeysaan. ñi màggat nañu ñu yor ay bant waaw. ñëpp daje ca dëj ba ndeysaan waaw. donc suñu yaay jooju di yaay Soda waaw. yàlla ko yàlla xare àjjana waaye amiin, Mbaykan Lo. denc nañ ko Touba démb macha allah. te mbat bu ma ko yëgoon dinaa ñëw Mbaykan Lo ku baax Lo démb la jógee France ñëw kooku sa ndeysaan. xarit la. bu yaay ji di wàññeeku lu yàgg dëgg la. fekk mi ngi Europe dafa koy yëg rek ne bu kenn denc sama yaay te ñëw ma Ndeysaan. noonu la duggee avion bi ñëw Ndeysaan. dem denc ko Touba ñëwaat te Mbaykan itam Lo gis ku nañ ne baax. waa Njenne yëpp waaw. xam ñoom ci waa Njenne lañ jàkkaarloo Waaw. bokk, Bakary waaw. Badaloo yi seen xalifa bay ñëw ak yal na ko yàlla yërëm. délégation yi fa nekkoon ñëpp Ndeysaan. ñëw teew ñëw assisté leen Ndeysaan. bokk ak ñun dëj ba Ndeysaan. kon ñu delluwaat encore di ñaan suñu yaay jooju yàlla tabal ko àjjana yal na fii ko yàlla yërëm. jërëjëf. aywa. Baye Ma bëgg Ndiaye. nañ la bu baax a baax Baye Ma Ndiaye. yee Lamine maa ngi lay fay waaw. di wax onze billahi mina seytaani rajim ginnaaw bañ sante yàlla julli si yonent bi sant samay ñaari waajur di la nuyu Lamine Ba di nuyu Père Tafa Gueye di nuyu Père Pala ak sama papa fay. ak di nuyu sama ménagère Abdoulahat Ndiaye di ko ñaanal jaamu bu baax a baax a baax l'infatigable. waaw di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal parce que mi ngi may taxawu quoi waaw di nuyu Malick Ndiol ñoom Ama ak waa Joof yor ñi ma ñaanal si lambu yëpp ak kii Ma Abdou Ma Abdou. nu mu tudd waaw mais sama comment sëriñ
saltige Massamba waaw Massamba sama sëriñ. combat bi daa mel dafa yomb ah da ngaa jàpp rek balaa nga mu c'est que Lamine lambu lu ñuy gën a dem ci kanam ñu may xam waaw parce que ay temps bërekat laa woon rek nekkuma woon mbër. waaw mais léegi mbër laa quoi parce que lépp lu lambu di laaj maa ngi ci lu muy bañ maa ngi koy bàyyi quoi. ndeysaan waaw maa ngi liggéey nag pur et dur quoi maa ngi entraîné loo xam man gëm naa ni. waaw wane nga ko tey waxuma samay morom sax mais gëm naa ni samay mag sax duñ ko entraîné quoi loolu lu ma gëm la quoi. maa ngi daj coono bu baax a baax a baax. jërëjëf. combat bi de yow ak booy bi tension kese la woon. waaw. non mais tension bi loolu ci biti la woon. waaw mais man xam naa ni ci géew bi tension du am. non man bi nga waaw sumee ko laa parce que xam ne fii tension amu fi. waaw tension du am quoi. parce que tassement moo fi am tassement. ah tassement. Lamine man comme li may wax xaw ma dul entraîné teel a yeewu teel a tëdd wallaahi Lamine damay daj coono de. loolu dama ko yàgg a wax. wallaahi Père Tapha coono boo xalaat ci àdduna dama koy daj. wallaahi azim billaahi wane nga ko tey. te damaa gàtt tànk. Père man kenn musuma gis si yenn nii. jërëjëf. te Père bi mooy sama 13e victoire 2 défaites laa am. ah oui. parce que Père nag dafa il est temps. Moustapha ba léegi Père la xaaj amateur ñi yi ngi si dem dem. waxtaan sànq il est temps mag ñi ñëw may ma chance ma bëre ak ñoom. loolu nag man du ma ci wax dama koy bàyyi ak sama papa sama xarit sama ménagère. yoon bi ma yóbbu rek fa laa jëm. waaw loolu dama ko koy dénk moom quoi maa ngi sant nag waa guy gi yëpp waa moom sa réew Gunaas Ñetti Mbaar Darkase Caaroy 44 waa Géejawaay aussi tamit ak waa Ceebdo jàmbaar ñëpp Abdou Salam Mbaye jàppale na ma maa ngi lay sant bu baax a baax a baax di sant tamit suñu maire bi Modou Matigna Modou Gueye jàppale nga ma xam nga ak képp ku ma jëndal ay bee rek waa Caaroy yëpp Malick Ndiol sonn ko ci combat bi trop aw ma sa fay sama yaay yàlla la yàlla may gudd fan ba nga fekkee ji ak jigéen ñu dem togg ñëpp amiin waa guy gi ñëpp gis naa seen taxawaay dina wax man doomu guy gi laa ak doomu Darkase laa aywa doomu Caaroy jërëjëf laa na ngeen ma gën a taxaw bu baax a baax ak waa Diofior merci. ak Dun ak kii grand Badou Moussa Fall. waaw ak grand Badou l'infatigable Moussa Père Fall. bàyyi ko mu wax bàyyi ki mu wax waaye Père. ak ma kii waaw baabu bu Diofior waaw. moom it maa ngi koy sant bu baax a baax ak képp nga xam ne yow ñaanal nga ma Ibou Khady ak Ibou Khady bu Diofior ak ku Ama indi woon Mouhamed ak ñoom Sana booy kan nga soxla. Modou Anta bu Thiès loolu dama koy bàyyi sama loxo sëñ Mor tamit maa ngi koy nuyu laaj say morom kan nga bëgg. Modou Anta de xanaa ku jóg laaj. Modou Anta xanaa dama koy jàppale rek mais Lamine man bu ñu demee ba ay presse yi di bëri Modou Anta te presse ma ëpp leen ndam ñoom ñëpp waaw lamb nag léegi kon lan la ay presse yi dem bëri Modou Anta man bu doon yoon sax waruma tëkku Modou Anta presse maa ko ëpp ndam maa ko ëpp lépp di nuyu nag mafia presse bi yëpp dañ maa taxawu tamit mais damay wax noonu rek ñun ñëpp ñoo far mais maam dama koy jaaral ci presse rek pour mën a tudd Modou Anta da ngay mais leeral ñoom dañ ma indi sama combat bi ñëw defal ma combat mafia presse bi yëpp maa ngi leen nuyu waaw mais bu ñu demee ba presse bëri ak Modou Anta kon man su ma bëriwut ak Modou Anta man mat bàyyi bëri sax da koy gën quoi bu naa def wallaahi jërëjëf kontaan naa ci yow. waaw maa ngi lay bëggee nag bu baax di la ñaanal jàmm jërëjëf waaw di nuyu ak lam di jégalu nag ñëpp bu dee def nañ fi loo xam neexul gars yi rek ñu ngi jégalu ñëpp jërëjëf kontaan nañ ci yow macha allah di la félicité bu baax. félicitations. ami sama yaay ami daa décédé yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana amiin yaa rabbi. daaw moo ma daan toggal añ mais ren fekk ko fi ak di nuyu ñoom mama tuuti doomam yëpp maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal Aziz Bas sama rek yàlla na yàlla may xolu muñ sama yaay ta Mariam ñëpp maa ngi leen di siyaar yaay booy jërëjëf ñaani yegsi na jërëjëf jërëjëf. macha allah. jërëjëf loolu am na solo yaakaar naa ne li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko ah. Abdoulaye Ndiaye a ngi noonu. Abdoulaye Ndiaye waa ñu xaar aussi général. général bu Malika. général a ngi noonu di ñëw. Cheikh Abdoulaye Ndiaye borom belal. Abdoulaye bisimilah. Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye nañ ko bàyyi takkal rek jox ko mu takk rek. takkal ba pare takkal rek. takkal te en attendant ñuy fomp. day gàtt ci moom. takkal balaa booy ñëw. am mouchoir a ngi nii. na mbër bi kese dugg ñi ci des nañ ñu may.